waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam ngeen ñi ngi fii si Touba Ndaxma di cant gi nga xam ni sëriñ Cheikh Fall sëriñ Cheikh Mbacke Fall moo koy defal maam ju tedd ju maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Ndaxma di samedi le 11 février 2023 kon ñoo ngi fii si Ndaxma si cérémonie officielle bi waaye nag dafa am waxtaan bu am solo boo xam ni kan moo koy def seen mbokkum taalibe kilifa gu tedd gii di sëñ Abdoulaye Diop Bichri sëñ Abdoulaye Diop Bichri nag yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko si Sénégal ak lu wër Sénégal ndax ñëpp xam nañ si waxtaan yi nga xam ne da koy def si maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam nañ waxtaan yi nga xam da koy def si Cheikhul Khadim kon sëñ Abdoulaye Diop Bichri ñoo lay nuyu baax di la dalal di la wax marhabam di la wax tamit bis bi noo ko gisee ak waxtaan bi nga xam ne moom nga waaj def si ban thème lay porté wu. kay jërëjëf ñu ngi lay fay nuyoo di la ziyaara bu baax. di nuyu équipe bi ngeen àndal yëpp leen sant ci bis bu tedd bi ñu daje muy bisu fàttaliku lu baax ak ñaan ak sant borom bi muy bis boo xam ni sunu sëriñ sunu mbokk di sëriñ Cheikh Bombali Fall ñu gën koo min sëñ Cheikh Ndaxma di doomi sëriñ Gunda Yaasin mu sëñ Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaari yoon yi buntu yoon wi moo ko taxawee mel ni tey ñu ngi fii ci wetu Ndande ci Ndaxma mbokk jullit yëpp daje fi këru diine yëpp daje fi waaye këru yoonu mu di mën nañ ni seen sët yëpp a ngi fi loolu lépp di wane rek jikko ju rafet ji ñu gis ci sëñ Cheikh ak taalibe gi ak mbaax gi thème bi mu tànn tam ñu war ko waxtaanee muy mawduu bi mooy delluwaat ci ak taalibe waaw ndax taalibe rek a am solo moo nuy jariñ fii jariñ ni fa ñu jëm sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mi moom bis bi dafa waxoon ni doom lu nit mën a ràngoo bala moo dugg ci biir bàmmeelam dinañu rocc lépp ba mu set dañ ko rekki ba mu deñ ba mu desuk taalibe day ànd ak borom ba barsax kon taalibe rek a mat a am waaw mu mel ni nag taalibe la ñu war a waxtaane tey ndax gis nañ fi jamono toll nit ñi xamatuñu lan moo di taalibe yar baa ngi manqué teggin yaa ngi manqué nit ñaa ngi bëgg sax sëriñ bi waaye duñu xam fu ñuy jaar ci taalibe ngir jariñu looloo tax nag ñu tànn tey temu taalibe ñu waxtaan ci fàttali mag ñi njëkkoon a topp sëriñ bi fa ñu nekkoon tey ndaw ñaa ngi di wuti sëriñ bi waaye li ëpp ci ñoom dañoo réere yoonu sëñ bi ak li mu digle ak yi mu tere su ko defee na suñ ko waxtaanee ñëpp mën a jariñu ñu royaale ci sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ne kuy bëgg taalibe rek ci moom ngay royee incha allah. macha allah sëñ Ablaye kàddu yi am na solo lool te ni nga ko waxee tamit sëñ Cheikh Fall Ndaxma ñu gën koo xam sëñ Cheikh Fall Bombali nekk jëriñ ju am ku bëgg sëñ Tuubaa doon jàmbaar lool di jàngalkat alxuraan ndax boo gisee jotaay bi ni mu demee nii rek nga xam ni moom moo mel noonu ndax moo leen kilifa diine yëpp teew nañ fi waa kër sëñ Tuubaa teew nañ fi waa kër Cheikh Issa Diène teew nañ fi waa kër sëñ Bousso teew nañ fi waa Ahlulaay teew nañ fi sëñ Abdou Lakram Mbacke mi nga xam ne mooy doomu sëñ Abdoulaye Mbacke teew na suba kon bis boo gisee ni mu demee nii rek xam lépp maa ak sa Maam Mor Jaara ñëpp teew nañ fi ak mboolem jànkatu xasida yi ndax xam ne bu ñu xëyee si lañ nekk si alxuraanu karim bi ak xasida yi ba koroog bi ñëw nii kon thème bi nga wax nii thème bu am solo la ndax ñu bari réeroo nañ sëñ Tuubaa xamuñu nan la ñuy jëriñoo sëñ Tuubaa kon daal ñu lay sant baax xam naa di la dox nga tàggatoo rek ñu mën a waajal waxtaan bu baax a baax a baax. incha allah kon ñu ngi sant mbokk yëpp waaw di wax rek ñu xaar ci kanam tuuti nañ def waxtaan bi incha allah jëmee ko ci ak taalibe rek a sakkan yàlla na yàlla defal dégg ak topp samaan wa taan yàlla na ko yàlla defal. waaw tamit Serigne Cheikh mu yàgg fi te wér ndax jàmbaar la lool surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bu nekk exemple la nga xam ni moom dañ koo yar jàngal ko ba mu wëlbatiku di jàngalewaat alquran yor daaraam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ki gën métier ci yéen mooy ki jàng ba mokkal alquran man téere borom bi wëlbatiku di def yitteem ci defal ko ñeneen pour ñu man ko kon moom ci loolu la nekk di jëfe ndigalu wéejuram toog fi mu war a toog kon su wootee rek faaw jikkoom ji rafet tax ñëpp daje fi wala yàlla na ko yàlla defal tawfiq ak fan wu gudd ñu yàgg koo woote incha allah ñu yàgg ko fee fekk incha allah. macha allah sëñ Ablaye kon xam naa ne kon ñu ko waxee rek ñu bàyyi ko xel gën a waajal kon ñu ngi si Tayssir TV di sëñ El Hadj Thiam di macha allah di def liggéey bi am solo
xam naa tamit gàmmoon daal bi tamit yaakaar naa ne yaa fay waxtaan incha allah waaw kon le 27 mai kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri muy samedi le 27 mai Tayssir TV macha allah kon daal sëñ Abdoulaye Diop mi ngi leen jox rendez-vous incha allah samedi le 27 mai li gàmmoon daal jërëjëf sëñ Abdoulaye.